bismillah maanaam ko dos téere li boo xam ne sëriñ bi ko def moom da ko jëmee ci tawxiid daanaka mooy téere bi gën a rëy sax ci lañ bind ci tawxiid daa fekkoon imaam Sanusi téere mu defoon ci tawxiid moom la wesar waaye nag loolu na ci lu bare bari ci téere yi njëkk def itam la bokk ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu sëñ Mouhamadou Lamine nee na sëñ bi nee na ko sëñ Mor Anta Sall daana ko jàngale naa da muy jàng lay ko taalifoon sëñ Mor ko jàngale wala boobu am njàng bi doo ma ko bokk nee na jàngal na ko suñu aape ak sëñ Cheikh Thioro sëñ Mor jàngal na leen ko daa mujjoon sax wayu sëriñ bi muy mawaahib bi léegi mujjoon ma nga ko dos ki mujjoon di jàngale bàyyi yasar sa notion daan jàngale boo gis cosaan la loolu wane barkeel ko yàlla teel defal sëriñ bi muy téere bu am solo nag ndax sëriñ bi ci gisee dem léegi-léegi sax tasawuf sax ci xaaju tawxiid da nga koy dugal léegi tawxiid bi benn bi muy tawxiidu xilmul kalaam mooy bi ñu xilmul kalaam xam luy tax bi nit ki mën a jàng ba ngëm mën a dëgër ba noppi itam mën koo indi di firnde ci xel ak ci alquran boobu lañ ci xilmul kalaam mooy moom looy ci Mawaahibul Quddus bii mooy bi nit ki war a jëkk xam tasawuf nag ci masaalik ni ko sëñ bi jàngalee mu ko taalifee tawxiidu kii la ko def tawxiidu boo xam ne tatbiixi la mooy jëmmal tawxiidu boo xam ne nit ki day jëmmal li mu doon gëm yooyu mu jëmmal ko dund ko moo tax mu ne woon njëlbéenu masaalik mu waxoon ne tawxiid ñaari xaaj ba tax mujj na surtout day séddu ko ñaari xaaj bi mujj doon ñaari tawxiid bu njëkk bi la ñuy xawax la waaye bu ñaareel bi ñu xam di ko dund la te bu njëkk moom ñëpp ci maasee mën a am bu ñaareel bi nag ñu borom yitte yu kawe ya ñoo koy mën a am ñu sufiyank ya kon boo seetloo ci anam googu day sëñ bi léeg-léegi tawxiid tasawuf sax ca xaaju tawxiid la koy dugal rek ndax daanaka boo seetlee ngir am solo ba am solo bismillah dama tàmbalee ci a'uudu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ñu ngi ko tàmbalee ci bisub talaata di ñaar fan ak ñett ci weeru tabaski mu mujjantalum atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar di bam tasin tolloog ñetti fan ci weeru août augustus ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ci miladiyya yi weer nasaraan bi bismillah wa tàmbali a'uudu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima awnaka ya mu'in wa bika nasta'in hasbunallahu wa ni'mal wakil allahumma inni ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaa'ikataka wa jamii'a khalqika annaka anta allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyi al-'azim la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa billahi ta'ala at-tawfiq iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daa tàmbalee ci musul seytaane sax ci yàlla musul ko seytaane ma nga xam ne ko yàlla sor yéen ma yéen la tàmbalee yi tekki tudd yàlla ne tudd yàlla ay tàmbalee sama taalif yàlla ne ay ji xéwal xéwlu diggee ci àdduna te ay ji xéwal xéwal yi sawee ci àllaaxira muy yàlla àdduna xéwal gi jaam nag wërsëg rek tawfiix ak wër ñëpp la ci maasale léeg-léeg yëpp ëpp na ko léeg-léeg julli bi ëpp na ko léeg-léeg ñu tolloo la ca ndax yàlla daa dëggat àdduna kër moo tax àllaaxira nag xéwal bi day jagoo moom ñi muy jagoo muy dem ci ñu jëm bàyyi ci des ñi muy jëm nag mooy ñoom ñi ko gëmoon fii ci àdduna dinaa ko jaamoo ko topp ñooñu lay yërëm ci des nag moom lay jëflante ñoom ci maaroom saxaat ba mu tekki julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy la ñuy wax salaatu ala nabi mu ngi ñaan suñu borom doolu tedd nga moo ki mbokkam yooyu ak saxaaba nga teewal la ko wóolu muy luñ taam moom it na bismillah moom addisa digle ne nit seen biir am solo nañ ko tàmbalee ndax ñëpp lu mu ko tàmbalee mu ngeen ko tàmbalee wala day ñàkk barke te nit ki itam lépp lu muy def bu ko defut boo xam bismillah bu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wala bismillah day am seytaan so am nag moom def loolee mu def julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi dañ ko tàmbaloo ndax ak ñaan sax dañu bala ñu ko nangu borom julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ak ñaan wala téere buñ ko tàmbalee tëjëg ko dañu rafet jot wala xaw a doogu ne suñu borom dana ko nangu ndax moom doo doon faaw suñu borom da koy nangu mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te yàlla ak mbaaxam weesu nag muy nangu njëlbeen ak mujj ga day bàyyi ci diggante bi mu teg ci xam ne ko yaa ma xam ne bëgg na tax tey am na hadis bu ne sama ku julli ci man ci téere li fekk sama tur maa ngi ci téere ba malaayka yi duñ dañ di ko jéggulul mu tekki ne yow suñu borom sa ndimbal rek lañuy sàkku yow muy aji dimbalee ji te ci yow doo muy itam la muy sàkkoo ndimbal ndax yaa amee ndimbal
tekki ne yàlla doy nañu sëkk te doyloo nañ ko te yàlla ko doyloo doyloo ko doy tekki ne yow sama borom yow yàlla man kat maa ngi lay seereel tey seereel ñi yenu sa aras tey seereel mboolem say malaayika ak mboolem sa mbindeef yëpp ne yow mii daal yaa di yàlla yaa yeeyoo jaamu yàlla mooy ki nga xam ne mooy jëmm ji yelloo jaamu amul benn buur bu yelloo jaamu ku dul yow dong amul kenn ku bokk yow sa nguur gi daal maa ngi seereel Seydina Muhammad itam sab jaama di sa ndaw yaa ko yónni yàlla na ko dool teel ak dooli ko wóolu daal di ne jaam amul benn pexe yu mën a jaar amul benn xeetu pexe walif ak mooy yàlla amul genn xeetu kàttan ci topp yàlla lu may ci ndimbalul yàlla muy aji kawe aji màgg maanaam mooy jaam bi pexe boppam doom mënu koo téye mooy yàlla mu ko ci yàlla musal mooy yàlla ci musal nit rek waaye pexe bi ci musal nit topp yàlla nag kàttanu nit du ko tax a def yàlla it mu xéwal nit mu doog koo def waaye du kàttanu nit tey tax mu topp yàlla mu teg ci ne amul benn buur bu yelloo jaamu ku dul yàlla Muhammad ndawul yàlla lu mu yónni yàlla na suñu borom toll tey rek doole ko wóolu mu ne nag ndimbal te dëppaleeg li may wut ma dee moom muy dëppale dañu ak tawfiq ci yàlla rek la nekk moom ci dañ ko yaakaar te yow yàlla nag yow dong la ñuy jaamu te yow dong la itam dañuy sàkku dimbandikoo mu tàmbalooy ne qaalal bakkiyu ahmadu bnu balla murtajiyan lutfal karimi jalla hamdan liman bi qadamin qadin farad walam yadid wala lahu kufan ahad alxaaliq alqalb bil ixtiyaari bi gayri xaajatin wala taraari subhanahu rabban lahu iraada wa qudatun yafalu ma araada faddala al abraara bil imaani wa qadala al fujjaara bil kufraani summa salaatu ma salaamin laa yarim ala shihaaki kulli musrikin mulim ahmada man bu'itha bil qur'aani wa afhama al kuffaar bil burhaani wa aalihi wa sahbihi wal umma min kulli muqtadin li yawmi al ghumma ما دامت الدليل بالتوحيد يفوق ذا جهل وذا تقليد وبعد والعلوم أفضل التلاد وخير من الله به عبدا أفاد لكنما التوحيد خير الذخر للشخص في القبر ويوم النصر ويوم النصر لأنه عن غيره يغني ولا بدونه يفيد علما مسجلا ولم ير الأكياس تأليفا أتى فيه كمثل ما السنوسي أثبتا من أجل ذا سأل بعض الطلبة مبني له لكي ينال مطلبه فقلت مسرعا إلى الجواب مبتغيا إهانة التواب وجاءني من ربي كل كوني سبحانه النيل بخير العون حتى نظمته نظاما جامعا لكل خير كل شر دافعا وربما في موضع شيئا أزئ لم يكن في النفر لينفع البليد سميته مواهب القدوس في نفر شيخنا الشنوسي سميته مواهب القدوس في نفر شيخنا السنوسي والله ربنا أعاذنا أبد من شر شيطان وحاسد حسد نسأله كون نظامي جنة عن السعير وسبيل الجنة وأن يكون خالصا من كل ما يشينه وأن يجر النعمة وأن يكون لي خير الزاد في القبر والحصر وفي التنادي وأن يكون واقيا لكل من حفظ أو فهم من كل فتن بجاه أحمد الشفيع المعتمى والأنبياء والأولياء والعلماء بسم الله sëñ bi daa tàmbalee ci ne kii wax Ahmadu la tudd bokk ci waa Mbàkke di sëtub Habibullahi ñu naan Balla Aysa ndax mooy waajuram sëñ Muhammad sëñ Maram Sali mooy moom mi wax nag ñu ngi yaakaar ñeewantu suñu borom mag mi lu mu baax mu ne xanaa maa ngi sant yàlla maa ngi sant ak yàlla ak cant goo xam ne maa ngi sant ak cant yàlla mi nga xam ne moo wéet ci jiitu muy moom rek mu dërwut fenn mos ta ñàkk te it jur kenn te kenn du naw leen moom moo bind mbindeef yi ci coobaroo kese waaye doonul na bind gi da leen aajoo wala da leen na mënta ñàkk ba tax mu bind leen déedéet mu ne tur naag sellam suñu borom mi buur bu tedd boo xam ne amee na man boo xam ne kay defee lépp lu mu bëgg lépp lu mu bëgg lu ne ca coobare rek la koy defee amee na kàttan bu muy defee lépp lu mu bëgg itam moom nag ci kaw coobare ma ne la moo def ñu baax ñi ñu gëm yàlla ba tax ñu doon ñu gën moo seetaan ci maandoon kàccoor yi ba tax ñu weddi lépp ci doomu aadama moo dolli ko def suñu borom dolli wóolu lu dul dog du jeex yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo weddam loo yëfar yëpp lu mel ne dañ doon lu mel ne fas mu ngalaat leen ba mënut ñëw ñeexal kooku mooy si Ahmad mi nga xam ne yàllaa ko yónni jox ko alxuraan mu ñëw weddam loo yëfar yëpp ci lay yëleer nañ ñi doola taral boobu ne yaatu ba mbaali mbokk mi doola taral boobu ne yaatu ba mbaali mbokk mi baaxee ak saxaabaam yi ak xeetam yëpp fi képp koy roy ba bis bu pénc ba nga xam ne bisu tiis la
ñaan woo yàlla sax dàkk li fekk ki gën yàlla te jaare ko ci xam-xamu tawxiid ba xamee ba ànd doo am ci firnde yu wóor li fekk kooku mi ngi kawe ci ngëm ka nga xam ne daa xamul loolu wala da caa roy nii rek gis nañu ne gëm na rek waaye amu ci firnde li fekkee nga koy kawe te mooy am saa su ne mooy ci gëm te teg ko ci firnde yu wóor yàlla ñaan boobu sax ci moom. ne gannaaw loolu nag nit ki lépp lu muy jàppe pekkatal baax moom lépp lu muy jàpp di ko jàpp lu mu doon ci maanaam ak lu muy fonk la ca gën mooy xam-xam yi xam-xam itam lépp lu yàlla mën a jariñ ak jaam mu jariñ ak te xam-xam xam lu baax a def ko ak xam sa wax te bàyyi ko ak xam-xam diine moo gën ci lu yàlla jariñ ak jaam mun waaye nag tawxiid moom mooy ngën gi lu nit ki jéem a denc di ko def ak daxañteef di ko denc ngir yaakaar njariñ ko ci bàmmeelam ak bisu pang ba bisu dekk la mu ngeen dana ko lu tax mu ne ndax moom mën naa wuta xam-xam bi bu dul moom te beneen xam-xam mënu koo wut moom tawxiid nit ki mën naa gëm yàlla rek texay am tawxiid rek faatu ci saas texay waaye mënut am leneen texay nu muy moom tawxiid moom nag ñi yeewu ñëpp seet nañ ne imaam Sanusi taalifam boobu daal néew nañu gisuñu taalifam mel na moom ci tawxiid ngir loolu la moo tax kenn ci ñi sàkku xam-xam sàkku ci man ma wayal ko wasaru Sanusi woowee ngir li bëggoon mën ko am mën a ñàkk du jëm ci tontu laajam boobu nag ak sàkku tefit boobu te gaawantu jëm ca te yaakaar nag ndimbalal yàlla mi nanguwaa ko waaye itam ba ma ko defee ngeen gi ndimbal dikkal na bàyyi ko yàlla mi buurub mi def yëpp man mu jooy ko way woo xam ne dajale na yëpp yu te bàq lépp lu safaan muy lépp lu ma ñu ñëw na waaye lu jotu ñu ñëwut mun waaye nag maa ngi lay yee ci ne amaana bërëb yoo xam ne kat maa cee dolli dara loo xam néewutoon ca wesul sama si wax la ma jubale dolli itam mooy ngir gi ki nga xam ne am xelam daa gàtt mu gën ko mën a dégg mu gën a leer ci moom maa ngi ko tudd nag Mawahibul Quddus fi nafri Cheikhuna Sanusi mooy may suñu borom muy sellaa kon bi mun la tudda téere bi aju ci way muy nos la wasawu suñu sëriñ bay Sanusi fekk du Sanusi moom sëriñ loon ku baax loon imaam Sanusi radiyallahu anhu mu ne yàlla nag yàlla nañu musal faw ci ay seytaane ak ay képp ku añaan te nan moo jëfandikoo kañaan nga noo ngi koy ñaan moom yàlla mu defoo yi mu doon ak pakk muy dox suñu diggante ak sawara te doon yoonu àjjana itam maa ngi koy ñaan mu defoo yi mu sell ci lépp lu koy ñaawal ni ko njëstal ak aaw yooyu te muy doon lu xëcc ci xéewal maa ngi koy ñaan mu defoo yi mu doon sama yóbbal ca bàmmeel ak bisu ak panga ak ci bisu wootante ba ma yemal xiyam maa ngi koy ñaan mu def téere bii mu doon luy fegal képp ko mokkal mbaa képp ku dégg mu doon lu ko fegal jëpp fitna li ma ñaan lépp na maa ngi koy ñaan ci darajay Ahmad mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ajaram moo ja aji timu ja tey ko yàlla tànn mu gën ci mbindeef yi te ko ñaan ci darajay yonent ñi solo ñëpp ak wàllu yi yëpp ak ñi xam ñëpp kon foofu mooy tàmbali téere bi yéene muqaddimatu li am luy jiital la mooy lu mu jiital njëkk mi àgg ci buntu bu njëkk bi mu ne i'lam hadaaka allahu rushdan wa saxa kaana ilahuna wala shay'a maha wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala ci kaw loolu nag fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaanan axjisa xalqan tarkuhu wa sukruhu xazza wa jalla mulkuhu id laa lahu mislun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxtur bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad ونجنا يا خالق الشيطان من كيده وصلب الإيمان بجاه أحمد مع الأبرار صلى وسلم عليه الباري وأغرنا بفعل ما ترضاه وكفنا عن كل ما تأباه باب نقول في انصرافنا للمقصد وباسم ربنا الكريم نبتدي يعلم بأن ما من الحكم جرى في الحقر في ثلاثة انحصر وهي وجوب واستحالة وما يعرف بالجواز عند العلماء والواجب الذي أبى عقل سلم عدمه ككون ذي العرش القديم والمستحيل ما وجوده علم ممتنحا في عقل كل من فهم كأن يكون في البرايا ذو قدم كسهم بعض السفهاء بالوهم والجائز الذي وجوده استوى مع انعدامه لدى من قد حوى كموت الشخص حاضرا أو آجلا وكابتدائه الورى كن عاقلا بسم الله sëriñ gaa tàmbale ci ne lii ñu jiital la muy tàmbalee ne na nga xam daal gaaw ñaan ne yàlla na la suñ borom may ak jub ak yaatu xam-xam wërsëg xamal ne suñ borom kat naka jekk mas na am te dara amagutoon sàkkutoon dara
ba mu sàkku dara noonu meloon na ba léegi bu sàkkee dara noonu la mel ba léegi. mu ne suñu borom mooy yàlla bàyyi ko ci dara amul dara lu ñaan yàlla ci nangam ne ko bindee doomu aadama ci saanum ban la kon xuliqa min tin, jinne sawara min naar, kon malaayika min nuur waaw ci leer, jinne ban waa jinne sawara waaye yàlla amul fu ñu naan ci nangam lañ ko defar ndax kenn sokku moo tax te sokkul bopp mi itam tey nekkul ci biir dara muy jamono am bu ko barab am bu ko ku dul moom nag jamono barab dañ la am ni ko noonu ñii tey ñu ngi ci talaata bisu talaata bi tey am nañu muy bis bi weeru itam noonu muy njëlbeen tamxarit gi dëppoo ko at mii jaatum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett di jam tasul bi am nañu ñu génn ñu ko tey jii fi de ku mën a nekk fii àddina bi rek mënoo génn bis boobu dund nga ci biiram moom yàlla it nekku ci rom dara muy dara mutu ko ba yilif ko ndax lu la tiim nga nekk ci suufam noonu yàlla itam amul dara lu ko nekkul ci kaw dara mu amul dara lu ko yanu waaw bayit boobu ci ñaareel bi moom lay leeral moo tax mu ne ginnaaw nee noonu yàlla bàyyi ko ci dara kon du muy def ndax bu doon muy def rek bàyyi ko ci dara ñu am ci lu ko binde moom ginnaaw ñëwut ci biir dara moo tax doon maxsuur muy doon koy ngaw nga ne génnut jamono ji wala génnut bis bi ginnaaw nekkul ci kaw dara moo tax kon doon kuñ janu ndax ku nekk kaw dara loolee nga nekk moo la téye moo la yem ginnaaw amul dara lu ko tiim mu nekk ci suufam kon doonut kuñ nopp mu ne tudd naa sell ak sama borom mi nga xam ne xam ko dëgg-dëgg lottal na mi def da suñ boo ne subhaana man idrakahul mamaalu an haksihi subhaana man idrakahul mamaalu wala boobu mamaalu xaneen hudaa wa haksihul kamaalu tudd naa sell ak suñu borom mi nga xam ne di ko jéem a xam wàcc yoon wala waaye xam ne kenn mënu koo xam mooy dëgg-dëgg mat ga mooy yoo xam ne ko sama doomu toom yooyu ne leen sama borom mi saa boo demee ba xam ne kenn mënu koo xam kenn gën la koo xam yàlla moom du ko ñu xam dëgg-dëggam déedéet mu def dootee moo tax ma ne tudd naa sell ak sama borom mi su tudd naa sell ak sama borom mi nga xam ne ak xam dëgg lottal la muy def te ak santam dëgg itam lottal la muy def mooy sant ko sa anam nga war dëgg-dëgg kenn mënu ko laa wax si salaam alayhi bu andi si wax huwa kama asna anta kama asna ala nafsika huwa kama asna ala nafsihi muy mënuma takk santuk yàlla rek moo mën a sant boppam nam yelle moo tax mu ne subhaana tudd naa sell suñu borom mi ngeen xam ko ak xam ko dëgg ak sant ko dëgg mi def lott na ci moom borom nguur kawe da alquran ne ma qadarullah xaq qadrihi yàlla kenn mënu ko jox àqam ku dul moom rek moo tax sax dañuy wax ne yàlla bi nga xam ne moom rek moo mën a sant boppam mi def yi lott na ci sant ko waar moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin sant bu njëkk sant boppam ngir tax mi def man ci yow rek bu ñu ko duggee sant dëgg ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin wala boog ñu wax ñu teg yàlla ahsana sanaan alayhi huwa kama asna ala nafsihi wala anta kama asnayta ala nafsik mooy li waral loolu mooy yàlla amut ak kenn mooy amul moroom amul jamono amul aw xeet amul bërëb mu ne loolu dana jaaxal ba yéemal la mun la waaw ndax xel doomu aadama mindeef la te mindeef moo tax mu yàlla moo tax kon lépp lu mën a toog ci mu xel rek ñu mën koo xalaat ak nattal rek yàlla melut noonu loolu mooy gàttal gi boo dee loolu yéeme na sax la ma woon yéeme sax mindeef suñu borom la moo tax mu ne yow mu ne rek yow suñu borom yow mi nga xam ne yaa sàkk saytaane noonu lañ ñaan nga musal ci pexeem te musaluñ ci rekk ngëm muy nangu nga ba yasubillah muy texee di mujj gi ñaaw yàlla ñu ci musal ci daraja yi ahmad mi nga xam ne ci daraja yi ahmad muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci daraja gaa yu baax yëpp yàlla nga dolli tedd nga dolli ko wóolu yow mi nga xam ne yaa sof mi def yàlla nga ñu dolli xiirtal mu yàlla suñu borom yàlla nga suñu borom dolli tedd nga dolli ko wóolu suñu borom mi nga xam ne mooy ki sos mi def yi jël leen ci ñàkk amal leen mu ne suñu borom noo ngi lay ñaan ngay xiirtal ñu nga ñuy xiirtal ci def loo gërëm li nga gërëm li nga bëgg nag ñuy xiirtal ci di ko def da nga fekkal ñu dox suñu digganteeg lépp loo bañ loolu ak tàmbali la moom lii ab bunt la mu bunt bu njëkk bi mu ne nag nooy bëgg a wax nag ñu ngi la wëlbatiku nag jëm ci ñi tax a jug dëgg-dëgg waaye nag wala ñu ko tàmbali dem ci turu suñu borom ne évité di gën a tàmbalee suñu wax ak suñu jëf ñu bismillah ne na nga xam wàllu tawhid nag lañ ci jàngale amul kalam lépp ci ak xel la jëm àttee xel ndax daa doon pas-pas bi ñu dëgërale xel indil koy lay ba nga xam tey boo dajoon ak koo xam ne gëmul yàlla wax gëmul yàlla mu yàlla nee na taxul mu wax ko ndax gëmu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxul mu jàpp ko ndax gëmu ko kon na mën a wax ak moom di indi ko firnde yoo xam ne mu dee borom xel mucc dana ko mën a nangu
léegi moo tax mu njëkk a jàngal ne la xel àtte xelam te àtte nag àtte bu ñu ko waxee mooy nga saxalal dara mooy nga ne lii def na lii kon àtteel nga ko wala ba mu dàqal ko ne lii deful lii kon àttee nga ne defu ko mooy dañoo al hukmu ala shay mooy isbaatu amrin li amrin wala boog nafyu amrin an amrin rek mooy saxalal dara wala dàqal dara kon mooy àtte moom na nga xam ne nekk àtte ci xel bu daa àtte ci wàllu xel tax ñu wax nag fii ci yetti mbir doom la tënku mënta génn yett yi moom yetti mbir yoon tënkoon nag mooy li ñu war xel moom bu xaatee ba xarab fiiri lay fa lay daanu si muy benn mu ne lii daa war wala mën a daa jomb wala mën daa dagal kon àttee xel mënta génn yett yi kon yett yooyu nag aajo na nga xam den bu fi ne mun lu war bu ñu ko xee ci xel mooy loo xam ne mépp xel mu mucc day bañ ak ñàkkam mooy day nangu ne lu mënta am mënta ñàkk moo tax mu ne lu war mooy loo xam ne xel mu mucc mën a rek dana bañ ak ñàkkam faa war ak amam rek lay nangu waaye bu nangu bi ñàkk am loolu la misaal la ko loolu neen mooy mel ne yàlla mii borom aras misaal mi def doon ko jiitu nga ne mosu dana fenn loolu xel mu mucc mu ne lu war lay jàppe loolu ndax bu ko doon toon rek bu amagul dal rek doon mu def loolu muy def rek kon doon yàlla moom waaw kon ginnaaw yàlla rek wutam bu dale moo lu jom mooy topp lu jom mooy nee na mooy loo xam ne moom xel nanguwut ak amam xel nanguwut ak amam daa xel da koy tere mooy daa jom moom mooy xel nanguwut ak amam lu jom mooy lu xel nanguwut ak amam mooy lu mënta am rek wala mu ne lu jom mooy loo xam ne képp ku am xelum képp ku amul dégg moom lu mënta am la ci doon lu dagan loolu la misaal la moom it lu jom mooy mbindeef yi mooy suñu borom sàkk bu ne mbindeef yi mënta taw xeer mooy lu dul yàlla ak ku dul yàlla mooy mbindeef yi am ci kenn ci ñoom kuy am ak jiitu muy di ñàkk dale fenn ndax kon bu ko defee rek ngeen day daal yem ak yàlla loolu lu jom la mooy loolu mënta am moom loolu nag nee na li muy jom tiwal am na ñu desee di ñoo xam ne xamuñu dañuy def la rek ñoo xam ne dañoo jàpp loolu mel ne jàpp ne ay aras ak wala am na ci yenn mbindeef yàlla sax yoo xam ne yoo jiitu mosuñu ñàkk waaye loolu ak def ay def la dong la xam ñun te lu dagan nag nee na moo ci mujj mooy àtt mooy xaaj mujj ba mooy loo xam ne am ngaan ñàkk nga ñoo yem xel nangu nag nangu am ñàkkam loolu nag loolu misaale ni ki diw sàngam moo xam góoro nangam moo xam tey xel nangu na mu dee tey xel nangu na mu dee mu gudd fan bu ñee tey dee na kenn du ne lu tax mu dee bu wurtoon ma dee bu ñëwee diwut tam kenn du ne lu tax diwut loolu mooy xel nga xam ne kon lu dagan loolu mooy lu dagan lu dagan mooy loo xam ne am ngeen ñàkk lu ci am rek xel nangu ko mooy lu dagan lu nga xam ne mooy loo xam ne am ngeen ñàkkee yem ak amam ak ñàkkam ñoo yem lu ci am rek ñu benn nit ci morom ja mooy lu mën a ñàkk ci kàttan rek lu dagan mooy lu mën a ñàkk loolu nag la misaale ni ki dee nit léegi ci jamono ji wala boog ba ci kanam wala boog sàkk suñu borom sàkk mbindeef loolu lu dagan la ndax lu duurul lu war ci moom kon loolu tàmbali laa jàngal jox na takk-takk boo xam ne boo ko jàppee takk xam ko bu baax dan la gën dimbale ci li ñu bëgg wax ndax ci xel lay wax moo tax teel laa leeral na xel moom buy àttee mooy buy saxal dara wala muy dàqal dara àtte bi yëpp mu tuweesu du génn yett yi benn mu àtteel loola ne lu war la mbaa mu àtteel ko ne lu jomb la mbaa mu àtteel ko ne lu dagan la mun amul ñeenteel moom lu war na neen la mooy lu mënta ñàkk mooy loo xam ne xel nangut am ñàkkam lu jomb mooy safaanam mooy lu mënta am lu dagan nag moo nekk ci diggante bi mooy lu mën a ñàkk kon ñu réew mi gën a gudd ma des naa taxaw dégg foofu ñu seeti way dégg insha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh subhanallah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad an-nabiy al-ummi al-habib al-ali al-qadr al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi haddama alimina wa sinatan ma alimtu min ma alimtu